mais sëñ Moussa Ka kenn du dégg turam parce que da ngay ne waxal ci wolof waxal ci arab mu jox leen puissance ci làkk bi ñu nàmp jox leen gëdd jox leen kii bi ba tey jii macha allah aujourd'hui ba tey jii nous sommes quoi en 2025 on est en train de se battre pour l'histoire de l'introduction des langues dans le système. Sëñ Touba très rapidement mu réglé Sëñ Touba en un si peu de temps mu def une révolution boo xam ne via Mame Cheikh Ibrahima Fall bu tuuti temps bu gàtt. Les autres pays ils ont besoin de 5 siècles pour qu'une civilisation change moom en si peu de temps ci ni mu jàngalee ak ni mu transmettre les valeurs il y a une révolution culturelle boo xam ne ba léegi nos rapports ni ngay nuyoo ni ngay toogee ni ngay waxee sëñ bi lépp mu jox ko kenn ba tey ji une civilisation est née et en un laps de temps kàllaama yëpp changé lépp changé xam nga nous avons beaucoup de choses à apprendre et mais je ne perds pas espoir au contraire maa ngi gis ni c'est parti c'est lancé maintenant ce sont les